yéen yéenay taxaw di wax mais Sénégal ñun non mais waa APR waruñu ubbi seen. dama seetaan benn extrait bu ndaw ci émission démb bi nga xamante ni Abdou Mbow def na ko mu ni président Ousmane Sonko respecté wul loi dëkk bi respecté wul règlement dëkk bi respecté wul te dina yàq dëkk bi nanga mas nanga ci dem ci loi ak règlement man ma waaru parce que foofu noonu bi mu posé ni président Ousmane Sonko respecté wul loi dëkk bi respecté wul règlement lu ko neex lay def respecté wul institution yi loolu la wax respecté wul institution yi man dama waaru parce que Pape Ngagne Ndiaye bi Abdou Mbow waxee loolu normalement am na question yu leer nañ yu mu ko war a posé xaw ma nag lan moo waral loolu xaw ma je comprends pas parce que Abdou Mbow waa APR ñoom ndax ñoom war nañu wax affaire respecter institution ay respecter règlement ci réew mi ndax waa APR wala ñoom dañoo fàtte wala dañoo yaakaar ñoom bi ñu fi jógee mat na 10 ans te bu ñu fi jógee yàggul waa APR Sénégal la décision de justice génn jox nit dëgg ñu ne duñ ko respecté nguuru Macky Sall ni duñ ko respecté peut di ko wutal lay Sénégal yëpp teg seen bët kenn mënu ci dara ñoon ñoo respecté règlement ñoo respecté séparation des pouvoirs ñoo respecté institution nguuru Macky Sall Sabassy Faye jël décision ñu ne duñ ko respecté nguuru Macky Sall un candidat présidentiel joxe mandataire am muy dem di jëli fiche de parrainage ñu ne duñ ko jox barricade ko ñëpp dugg jël ba mu des kooku nguuru Macky Sall le candidat présidentiel dem pour def déclaration à la RTS ñu ne ko doo dugg loolu mooy respecté institution loolu fii la ñu fekk yàggul ñu waa APR ñoom war nañoo wax ci réew mi nguuru Macky Sall le candidat présidentiel war a def RTS def déclaration am ñu convoqué ko mu ñëw ñu barricade ko ni ko doo dugg nguuru Macky Sall le candidat di dem jël fiche parrainage ñu ni ko doo dugg nguuru Macky Sall ñoo taxaw jël ab opposant barricade këram sans décision de justice pendant plus de 50 jours nguuru Macky Sall le député ñëw déposé ay commission d'enquête parlementaire muy Guy Marius Sagna yu dul jeex mais mosuñu koo xool te ñoom lu leen intéressé dañ ko def fast track nguuru Macky Sall ñëw pousse élection nu mu ko neexee Sénégal ëpp ay député moom mi mu bokk ci ñu jàppale ko pousse élection yi taxaw di ko layal ci nguuru Macky Sall musul am ci Sénégal ñoom ñooy taxaw di wax ay respecté institution ñoom ñooy taxaw di wax respecté réew ñoom ñooy taxaw di wax Ousmane Sonko dara te Ousmane Sonko lépp lu mu def ba mu faluk léegi ci loi ak règlement dëkk bi la ko teg moo tax dem bi ñu ko laajee ni ko fan la jëlee décision bu illégal amul mënu ko tontu parce que amul lépp luy jël ci xam-xam ci dëgg lañ ko teg ak ci yoon faruñu leen ci tappale injustice moo tax ñu fal leen bis bu ñu defee injustice ñun ñu jàkkaarloog ñoom bàyyi leen caaxaan bi ngeen fi jógee yàggut rey suñu 80 jeunes bi ngeen fi jógee yàggut ngeen barricade kër jàmbur toroxal ay nit plus de 2000 jeunes ngeen tëj leen ci kaso bi yàq ay famille ay nit seen ay parents dey seen ginnaaw yéen yéenay taxaw di wax mais Sénégal ñun non mais waa APR waruñu ubbi seen